dafa jàng ñaari saar ci benn rakka xam nga léegi bi nga jàngee Fatiha benn saar rek nga war a jàng léegi nag moom par exemple dafa jàng Fatiha ba pare daal di jàng xul wallahu ahad ba mu jeex mu jàngaat ko wala mu jàng xul wallahu ahad ba mu jeex mu daal cay teg xul a'uuzu bi rabbil falaq nga xam ne léegi kon rakka bi gannaaw Fatiha jàng na aw saar ñaari yoon wala jàng na ñaari saar la te xam nga loolu wërta mën a nekk wërta nekk saar yu benn yoon nga ko war a jàng léegi nag moom jàng na ko ñaari yoon wala jàng na ñaari saar a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nen nuy di leen ziyaara di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi di ñaan ñuy gën a abonné bu baax tey gën di partager di aimer bu baax liggéey bi gën a yaatu kon ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy Laxdari yi niñ ko baaxa woon tey ñu war a fas yéene tàmbali sunu bindu ñeent fukkeel ak benn insha allah bindu tey bi nag dana ci jàngale yu am solo yu mat di bàyyi xel yoo xam ne mën naa dal nit ki ci biir ak julleem bu ko dalee nan la koy lijjantee nan la koy defare insha allah dana ci yaatal bu baax a baax a baax a baax mu ne kon wa man xara aku jàng suuratayni ñaari saar fa aksara topp lu ko ëpp fii rakkaatin ci ab rakka waahidatin bu di benn aw xaraja wala mu génn min suuratin ci aw saar ilaa suuratin dem ci waneen saar aw rakkaxa wala mu rukkoo sax xabla tamaami suurati njëkk matuk saar wa fala soyadi dara alayhi di ko war fii jami zalika ci mboolem lool yi xam nga lii tey buñ la ko jàngalutoon comme nii bàyyi laa kom sam xel rek danga yaakaar ne lu garaaw nga def yow mi ko def te fekk na nekkul lu garaaw loolu mooy lan moom gannaaw ba mu jàngee Faatiha ba pare daa jàng ñaari saar ci benn rakka waaw daa jàng Faatiha ba pare moo xam ci rakka bu njëkk la wala rakka ba ci digg ba la wala rakka bu mujj la rakka bu mën di doon daal gannaaw ba mu jàngee Faatiha daa jàng aw saar ñaari yoon par exemple moom ñëw na kàbbar daal di jàng Faatiha ba pare jàng xul wallahu ahad ba mu jeex mu jàngaat ko kon jàng na ko ñaari yoon wala mu jàng xul wallahu ahad ba mu jeex mu jàng xul a'uuzu bi rabbil falaq kon jàng na ñaari saar ci benn rakka wala sax mu jàng ñetti saar benn rakka bi mu jàng ci Faatiha gannaaw ba mu jàng xul wallahu ahad xul a'uuzu bi rabbil falaq xul a'uuzu bi rabbin naas kon jàng na ñetti saar gannaaw Faatiha waaye loolu lépp daal dafa juum nee na dara waru ci gis nga ne yokk na de parce que yokk na maanaam benn saar lañ ko jàng doo jàng na ñaar wala ñett waaye dañ naan ko garaawut gis nga garaawut daal ci gàttal mu daal di jeex wala moom mu tàmbali aw saar ba mu neex ko mu dagg ko dem ci beneen saar mu ne wal fajr wa layaalin ashr wa shaf'i wal watr wal layli ida yasr hal fi dalika qasamun lidi hijr alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kuul gis nga ni mu def moom wal fajri la commencé jeexale ko suuratul fiil alam tara kayfa nga xam ne léegi bi mu commencé wal fajri dégg nga dafa tàmbali wal fajri ba ca digg ba mu dem dugg alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil muy suuratul fiil jeexale ko fa nga xam ne léegi maanaam dafa tàmbali saar yi ba mu neex ko daal mu génn dugg ci beneen saar ba tey ñu ne ko loolu garaawut amul benn problème yàqu julli gi doo fa nekk di sujjóot doo fa nekk def dara wala mu ne dafa tàmbali aw saar ba mu neex ko mu dagg saar wa daal di rukkoo dégg nga tàmbali aw saar jàng ba mu neex la nga dagg ko moo xam dangaa xamul la ci topp moo xam yaa ko tey par exemple moom nee na gannaaw Faatiha jàng na Faatiha ba pare daal di commencé alhaakumu takaathur hatta zurtumul maqaabir kalla sawfa taalamuun summa kalla sawfa taalamuun daal di rukkoo mu saa yu yëggale ko da ko dagg
moo xam dagg gi daa xam la ca topp moo xam doo xamu ko ba tey dañ naan ko garaawut dara nekku ca waaw kon ñett yooyu bu ci mën ni am àtte bi mooy garaawul waaw dara nekku ci li nga def garaawut yaa ko def dara yéen a yem mooy ki jàng ñaari saar te waroon jàng benn ki tàmbali aw saar ba mu nekk mu dagg ko dem ci beneen saar yeggale ko ki tàmbali aw saar ba mu nekk mu dagg ko daal di ko yooyu yépp nee na garaawul dara nekku ci waman asaara mu ne ku junju ku waman asaara ku junju fii salaatihi ci ak julleem fii salaatihi ci ak julleem bi yadihi ci loxoom aw rasihi wala boppam fala shay'a di dara alayhi di ko war koo xam ne ci biir julli gi nee na dangaa junju ma def li ñuy wax isaara mooy junju moo xam yow léegi sa loxo nga junje moo xam sa bopp nga junje moo xam lan nga junje daal dam nga defee isaara mooy joxoñ bi moo xam ci sa loxo nga ko defee moo xam ci sa bopp nga defee neen dara nekku ca par exemple yaa ngi julli ci biir julli gi nit ñëw ne la ana nàngam bi ana saag bi foo ko teg nga daat koy joxoñ fii saag bi nekk te boobu fekk na yaa ngi julli nee na loolu garaawut moo xam nag bañ ko koy joxoñ sa bopp nga ko joxoñe moo xam sa loxo nga ko joxoñe benn garaawut ci ak donte na gënul nag day am yoo xam ne lislaam mën na la koy may mën naa bañ a yàqu julli waaye nag nekkul lu gën wa man karrara mu ne ku baamu alfatihata fatiha saahiyan di aji jum sajada na sujud ba'da salaami gannaaw salma wa in kaana nem nekk na nag amidan di aji tay ko fa zaahiru kon la gën a wóor mooy albutraan mooy yàqu ga ki nga xam ne léegi dafay julli daal di jàng fatiha ñaari yoon fatiha benn yoon lañ koy jàng ci rakka bu ne moom nag rakka bi jàng na ci fatiha ñaari yoon waaye nag tëyut ko bu waa kon dañ naan ko yow da ngaa yokk da ngay sujjóot ba'da salaam kon nga yokk nga jàng fatiha ñaari yoon ak nga jàng beneen saar ñaari yoon bokkuñ de parce que bu doon beneen saar la moom dañ naan la gërawut waaye bu dee fatiha moom nga juum jàng ko ñaari yoon bu waa dañuy jàpp ne da ngaa yokk da ngay sujjóot ba'da salaam mooy après seulement da ngay sujjóot ñaari sujjóot kon foofu am na ak wuute mu ne nag bu dee moo ko tay nag bu dee dafa jàng fatiha ba mu jeex mu jàngaat fatiha ñaari yoon ñu ne ko lii nag mu ne maa ko tay ñu ne ko yow nag sa julli yàqu na nag waaw fatiha kenn du ko jàng ñaari yoon te di ko tay nag bu doon tëyoo ko daal moom da ngay sujjóot ba'da salaam voilà bu dee yaa ko tay nag sa julli yàqu na da ngay julli waat lu mat a bàyyi xel la wa man tazakkara mu ne ko fàttaliku as-suurata saar wa ba'dan hinaa'ihi ci gannaaw ak sëggam ila rukoo yi jëm ci rukoo falaa yarji'u bu mu dellu ilayha jëm ci moom waaw ki nga xam ne dafa jàng faatiha ba pare waroon a jàng aw saar mu fàttee jàng aw saar nag moom daal jàng na faatiha ba wala daal leen mu daal di dem rukoo fàtte na moom daa war a jàng aw saar gannaaw ba mu rukkooyee ba mu sëggee mu fàttali ko ne man kat faatiha kese laa jànguma aw saar ñu ne ko teewul da ngay continuer de doo fi nekk di siggiwaat di dem di jàngi aw saar de déedéet da ngay continuer mooy fa laa yarji'u bu mu dellu ilayha jëm ca saar wa déedéet doo wàññikuwaat siggiwaat di jàng aw saar woo xam da nga ko bàyyi woon déedéet da ngay continuer sa julli rek bu julli gi jeexee nga maanaam boo demee ba julli gi jeex laataa ngay sëlmal nga daal di sujjóot ba'da salaam parce que nga sujjóot qabla salaam parce que da ngaa wàññi lan nga wàññi aw saar nga jàngul waaye dama fàtte aw saar dem baru koo fàttali ko ne man jànguma aw saar ma bëgg a siggi dem jàngiwaat aw saar déedéet loolu kenn du ma ko may parce que rukkoo bi nga nekk farata la da ngay continuer kenn te la nga bàyyi sunna la kenn du bàyyi farata di dem di defaraat ab sunna boo xam da nga ko bàyyi ci gannaaw loolu kenn du la ko may waaw parce que jàng aw saar sunna la jàngaloon na la ko ci sunne
kon boo ko fàttee ba rukkoo loola moom jàppal ne faat na raw na waaw mënoo wëlbati ko waat di ko réparé sunna mënoo wëlbati ko waat di ko réparé la nga mën rek mooy sujjóot xabla salaam kon foofu la ñuy taxaw insha allah ci darsu bi kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sant lépp lu ci dem ki ko doon jéem a leer la ñu koy jéglu ñuy jaajëfal mbokk yépp leen ñaan ñu ngi woy di gën di abonné di gën di aimé vidéo yi di gën di partagé dana tax mu gën a yaatu lool am suñu borom defal ñu ci tawfeex assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu